man ak Mohamed Boune Abdallah Dione ñoo bokkon benn école benn classe benn table banc mais man may sama ciatu mbay je n'ai jamais appris mes leçons sa yu ñu waccé Mohamed Boune Abdallah Dione son père Baye Ibrahim Dione était un commissaire de police man ma nek fils d'un pauvre pêcheur bo xamné suma waccé ma nga gej fa lay fanan ba beut set ma jël jëni yenu dem yobbu kër ga ba paré jogé pour retourner duma sangu ndax bobu ma nga def CI ak CP duma dawé ñew mais damay ñew di xéñ jën ba xama kërug légu rek so ñé di xéñ jën maître bi renvoyé la nga daw daal delu bala ngay sangu bay ñuat nu wacc midi le soir nga préparé wat jël bagage pour wara dem gal ga wara dem gej wara nappi li la ah li la dama koy netali un jour nga gëna content ci sa aduna yo non non kokku suma ci demé bis ma gëna content dafa reuy bis bobu aji nanu bayyi ba dajawat ma sok la ko netali ba kërok begna lol kërok moy bima sama yaay né na nga fexé ba yobuma daru salam ma fanan ci karaw yi ñaar fukki fan ak juroom ma fanan fi man ak sama yaay mu nekk ci febar nekk ci op ma yëkëti diko teural ba xey benn bi sek am soupçon ndax donc ko perfuser won ñu ne buma lek ma xey rek dem daal di wuti sunguf nu ruyel ko bima ko ruyelé ma jog ouf ko tim ko diko ko sol potu mandigan yi diko ko sol diko ko sol diko ko sol dama koy sol ruy bi diko sol ruy bi diko sol ruy bi ba pat bi jeex rek mu ñak ñak mu toy teug rek daldi aj beudi daldi genn aduna sama kaw barke borom Touba Mbacké kéro dama xamné lima sama yaay ñaanon amna ko na mujj say loxo sama yaay ci sama loxo la mujj té waxon na mako dé nanama sunu borom du ligéno mukk ku mu naru la fay absolument wa barke borom Touba ñewuma kenn wala gisoo lolu ci man bu baax wa gisse ñi daf may wo ba sax ta def lo xamne sax damay fëgg sama gemmi dama naan li waye ma nopp wat delu ci wat ci yalla sunu borom ak fama jaar ak sama wayjur absolument dafa fama jaar ak sama wayjur de Père Mbaye Ngoné, on a fait plus d'une heure et quart parce que dimension invité bi. Dama la né soudan taw keur ga damay tek juromi pan jurom ben pan dama koy tek soudan taw. Seluna ab taw ba tay. Pousna sama yaay yew ko dem tek ko né dal di jël pan yi tek mu fess may tour bu beut fet. Ñewal sama keur. D'accord. J'habite en bordure de mer, pied dans l'eau. Dans l'eau, absolument. Waaw barke waxnal lako. Waaw pied dans l'eau. Sa yuma xeye dina def 1000 mètres dem retourner fi waaw 1000 mètres.